jërë ngeen jëf mbokk auditeurs yi Mouhalim Info ñoo ngi ak Serigne Saliou Lam bokk ci kilifa yi jamono ji kon ma nga fa foofu ñuy wax na fa la jafe-jafe yi am moom nag bokk ci ñi yor saytu li sëñ bi leen sëñ bi sant ci dëkk bu sell bi di Touba Serigne Saliou ñu ngi lay nuyu baax di la siyaar bismillah Serigne Saliou ñu ngi lay nuyu baax di la siyaar waaw maa ngi delloo siyaar baax fa leer loolu la dafa am li ñu wax ne dafa am jàppante bu am foofu ci boori corniche su belal bi ndax dëgg-dëgg mën nañoo xam nu mu demee dëgg-dëgg waaw dëgg waaw si mën na ngeen a xam ni mu demee parce que Baye Fall yi ñoo fi ñëwoon doon am kuñ doon topp maanaam koo xamante ne nii dafa doon football maanaam ñu di leen dàq muy ay dongay daara léegi nag suñu borom dogal am benn Baye Fall bu yëg ci ginnaaw 405 bi ñu tourné di topp xale yi Baye Fall boobu daanu léegi waaw Baye Fall bi daanu xale yi oto bi dem daal di dem moom ki topp xale yi daw dugg ci biir kër yi oto bi jàll waaw Baye Fall bi des ci koñ bi waa koñ bi mobilisé wu génn ak seen i yat ak seen i xeer maanaam ni Baye Fall bi dañ koy rey Baye Fall bi daw dugg ci benn kër ñu tëj ko ci benn biir nekk booba man nekkuma fi sëñ bi woo ma ñi am na Baye Fall bu nekk fee gars yi neen dañ ko bëgg a rey song nañ ko ba ñu ko tëj ci kër man ma déparé fa ak sama convoi Baye Fall yi ma àndal ñëw ci kër gi bi ma ñëwee faa ngi fekk koñ bi fees dell kenn ku nekk waaj ba jekk yor say léegi yor laa ma ñëw dugg ci biir bi ma duggee ci seen biir nag ñu tasaaroo ma wàccee Baye Fall yi kenn ku ñu jàpp ci ay gone yooyu ñu jàpp ñu teg ko ci kaw oto bi après ma àgg ci kër gi téye Baye Fall bi ñu ubbi ko jox ñu ko ñun ñu daal koy tegaat ci kaw oto bi génn nag ma ne ñi mandaloon léegi ñëw leen dem fekk boobu am na beneen équipe boo xamante nii moo fi jiitu woon mais équipe boobu néewoon na doole ci loolu waaw léegi nag bi yàlla dogalee nag léegi ñooñu des fi ba ma dem man bi ma demee nag la boy yi di dem seen sëriñu daara léegi bi ñu demee seen sëriñu daara bi maanaam wax ko sëriñu daara bi ànd ak ñoom ñëw taxaw ci fekk boobu sëñ basum sëñ bas ci boppam mi ngi taxaw moom sëñ basum sëñ Cheikh Fall Khady Gueye waaw sëñ Bachir waaw sëñ Bachir Fall moom sëñ Cheikh Fall Khady Gueye waaw sëriñu daara bi ànd ak donga yi nag di lu ñu tolloog ñeent fukki donga ak nangam ñëw taxaw nag di wax di saaga ndey Baye Fall yi di wax ay wax ju xaw a doy waar léegi nag loolu la ci la ko Baye Fall ko doon wax loo xam ne doy waar ji xale yi moom sëriñu daara bi ànd ak gone yi di ko wax waaw léegi nag Baye Fall yi nag dal leen parce que lii moom du ko nangu ci suñ kilifa déedéet loolu moom mënta nekk waaw léegi nag suñu borom dogal nag bi ñu leen waxee loolu nag ñoom ñu insisté léegi bi ñu insisté nag après Baye Fall yi nag ñu ne kon nag léegi nag wax ji day dak sinon loolu ñu jël leen yóbbu leen léegi nag ci lañ commencé nag booy arrière nag di sànni ay xeer waaw kay waaw di sànni ay xeer ba fi ne nii moom ba jàmm dellu si ndax léegi dañu wax ne ba léegi ñu ngi sànnante xeer non ñi ko doon def récupéré nañ leen ñoom ñëpp ñu ngi nii ci oto yi parce que man sëñ bee ma waatoon boobu maa ngi jànnatu ma ñëw fii seet si leen mais yàlla dogal na ñëw naa fii loolu lépp lijjanti nañ loolu fekk naa ñu récupéré booy yi waaw wax dëgg yàlla amatul benn fi ne daal alhamdulilah kon coow li jeex na fi mu ne nii alhamdulilah fi ne nii coow li jeex na fi nga may wooyee nii maa ngi nii jëm jannatul maxwa maa ngi ñibbi woo alhamdulilah jërëjëf sëñ bi leer na naa ñi jërëjëf sëñ Saliou jërëjëf sëñ Saliou jërëjëf jërë ngeen jëf mbokk auditeurs yi Mouhalim Info ñoo ko déggandoo kon Serigne Saliou doon leeral moom tey version bi ne mbir mi demee dégg ngeen mu leeral ko noonu yi alhamdulilah yàlla dogal na kon mbir mi lépp dellu si waat na ki jàmm maanaam deret ji nii loolu lan moo ko fi def jàmmaar looy metti yi si donc ñi jëlee fii la si donc yi jëlee fii nii lépp dañ leen a jàpp dóor leen pampé leen ñi leen doon dóor ñan la ay mag wala Baye Fall la groupe lañu aussi miir bi aussi tamit ci li ñu daane la bokk oto ban si comme oto bi yéen a ko déggandoo kon mbokk auditeurs yi Mouhalim Info fii ci kaw moom teg nañu fi gët loo deret di tuuru ñu ne nag ñun fi doon fitnaal la ak itam yàq-yàqu yu bari gis nañ ko fi en tout cas loolu lañ teg suñu gët fii ñun actuellement nii ci li xew fii xam naa nag image si deret ji moom duñ ko mën a jël ndax ni mu demee la waaye daal kon mi ngoog auditeurs yi Mouhalim Info actuellement daal fii li ñu fi gis mooy Baye Fall moom nekkuñu fi xale yi ñoo fi nekk di taal tëli bi actuellement loolu moo fi am ñu ngi ci kër gi nga xam ne fi la mbir mi xewee ñu wax ne daal fa la dégg ngeen tool yi yéen a ko déggandoo actuellement fii moom doy na waar lool auditeurs yi Mouhalim Info gendarmerie nekku fi police nekku fi kenn nekku fi actuellement xale yi ñoo nekk fii di lëmbee léegi ni wax nañu Baye Fall léegi ñëw ba ñëpp daw waaye xeer yi commencé jugaat waaye fi mu ne nii
daal mbir mi ci kaw tërib la nekk di actuellement di def la ñuy def ci loo xam ne nag lu doy waar la te daal bu fekkante ne intervenir nañ ci itam lu ne mën na cee xew ak jàppante bu dox ci diggante Baye Fall ak lenn ci ay ñu nekk fii ci dëkk bu sell bi ji Touba ñu ragal ne nag leneen mën na caa xew ñu bëgg nag kilifa yi daal ci def intervenir balaa leen da ca xew soxna si ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar. waaw maa ngi lay ziar sama nijaay. waaw fàttali tur sant wi. maa ngi tudd Koumba Ba. lan moo xew exactement fi nga nekk noonu fan la ci Touba ak lan moo xew exactement. waaw yoonu Touba Belel. waaw. léegi fii tolloog Waadaan. waaw. xeex bu metti moo fa am. ah. diggante Baye Fall yi ak dongay sëñ aas yi nekk foofu. waaw. léegi nag ñu ngi sànnante ak ñoom ay xeer ñoom ñu ngi ŋàbb ay ngànnaay ñu ngi dóor am na kenn kuñ ci dóor ba mu sonn sax dugal nañ ko ci seen oto yóbbu ko. kuñ ci dóor ba mu sonn. ci côté Baye Fall yi la wala ci côté ñeneen ñi la. côté Baye Fall yi am na ku ñu tëjoon ci kër ni fokk ñu dóor ko. waaw. waaye ñeneen ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko taxawoon doon seetaan seen yoon nekku ci ñu jàpp ci kenn. waaw. koo xam ne mën nañoo wax sax ni moom sët la ci sañu blaat sax. waaw. waaw ñu jàpp ko dóor ko ba mu sonn. waaw dugal ko ci oto. yóbbu ko ñu ngi wër ak moom fi mu toll nii actuellement xamuñu fu mu nekk ak moom. léegi moom actuellement ñoom bàyyi nañu wala ñu ngi sànnante xeer ba léegi. déedéet bàyyiwuñu ba tey ñu ngi sànnante xeer ak ñoom. yow ndax xam nga mbir mi nan la demee dëgg maanaam lan moo indi jàppante bi wala xamoo ci lu bari. jàppante bi dañoo wax ne dafa am benn waa ji doon laabi otoom. waaw. léegi bi ñu ñëwee ni ko dañ lay wat ñu ni ko duñ la wat ñu dàqanteeg moom mu dugg ci otoom daw ñu dàqanteeg moom léegi benn Baye Fall bi dugg ci biir kër. waaw. léegi waa koñ boobu nag ni duñ ko bàyyi mu dem noonu. ah. loolu moo indi scandale yi. léegi yaa ngi wax léegi ne dañoo bëgg kilifa yi yëg ko yaa ngi wax ne faaw ñu intervenir balaa leen di xew ndax da ngay ragal ne mbir leen mën na cee xew. ah man de bu ma sañoon kilifa yi maanaam intervenir ci balaa daa xew. waaw. fan la exactement waxaatal ndax bu ñu ko déggee mën faa ñëw fan la exactement. boo jéggee corniche si Touba Belel bi su ñuy wax nga gisu Waadaan. xam naa waaw waa sa njéeri Waadaan yi dëkk. xam naa foofu. waaw foofu la. baax na kon baax na daañu ko jàllale léegi pour kilifa yi mën koy dégg ngir nag intervenir. ngir balaa leen di xew jërëjëf soxna si bëgg nañu lool soxna Koumba Bala woon di ñu leeral jàppante ñoom actuellement nii ñuy wax ak yéen fii ci boo jéggee corniche su Belel coow dox ci diggante Baye Fall ak ñenn ñoo xam ne dañu leen a bëggoon a daal teg ci aw yoon ci lool nañu dañ koy def sëñ bi da koy tere ci dëkk bi moo indi ak jàppante kon bu kilifa yi déggee rek mën a gaaw intervenir gaaw balaa leen di ci xew ndax soxna si kat nee na ragal na ne bu ñu gaawul ñëw bakkan mën na cee rot